أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله القائل فلا يتدبرون القرآن أم على قلوبهم أقفالها mbokki jullit yi mbokki àdduna bi mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam lu waral lool li iccaadi ismi wal musamma tur bu ci nekk rek dafa méngoo ak jëmmi ki ñu koy wooye kon ñu leen di ziara di ndokkeel mboolem koo xam ne rek yaa ngi topp ci suñu émission koor yi nga xam ne mu ngi am ci Doomi Saloum TV di amaan mbégte ak kontante di santaat yàlla di ko gërëm bam ñi mayee wér ak tal ak fekkee bañ mën a fekkee bis bi ngir waxtaan ak mboolem àdduna bi yëpp weer wi nga xam ne mooy sangi weer mooy zahru ramadan al mubarak nekk weer woo xam ne niñ ko yàgg di waxee rek weer la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko indi farataal ko ci mboolem koo xam ne rek jullit nga wax ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla man yàlla dogaleef naa ci yéen koor kenn nga xam ne laa ko dogale woon ci yéen jiite woon ngir lan ngir ngeen am ragal yàlla kon jaamu yàlla yëpp li ci yàlla nam rek mooy jaam bi am ragal ci digganteem ak borom bi tabaraka wa taala ndax yàlla rek mooy ki ñu war a ragal ndax lan moo tax ñu war koy ragal mooy ñun ñëpp ci moom lañ jógee waaye ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu koo xam ne nag ci moom nga jógee ci moom ngay dellu mën a koy raw kon bukki wiri wiri jaari ndaani ragalal yàlla njëkk ñi lay delloo ci yàlla tey nag ñëw yéen ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy jàngale ci ngëm yàlla ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci gëm alquran ak ci gëm julli taxawal julli ak ci koor woor weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku def yi ëllëg yawmal qiyaam sa fay mooy aljana kon solo nañ xadis bi ci abi xurayra xadis bi mu ngi ko jëlee ci abi xurayra mu ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaal mu wax ne man amana billahi képp koo xam ne gëm nga yàlla wa rasulihi ak yonentum wa aqaama salaata ngay taxawal julli wa zaama ramadan te ngay woor weeru koor kaane nga nekk xaqan dëggal lii maam jëf yi nga dëggal ko alallahi ci yàlla mu ne an yudxilahu janna da nga dugg aljana yow ëllëg yawmal qiyaama kon xadis bi xadis bu xam solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wan jullit yàlla ne leen koor dafa diis ci kanam borom bi tabaraka wa taala comme ni ngëm yàlla diisee ci kanam borom bi tabaraka wa taala waaye diisee ci kanam borom bi comme ni gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diisee ci kanam borom bi nga xam yàlla wax ni alxuraan mu ne képp ku gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man yàlla jote huma ak yow dara kon ku bëgg a jote ak yàlla dara rek gëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak julli ni mu toll yàlla bëgg lay xamal ne koor fa mu ko teg man yàlla fu kawe la ndax fa mu ay julli fa laa ko teg nga xam ne julli saa bu jaam bi génne jamono moom la ñuy njëkk a xool ci moom bu rafetee lépp mën naa rafet waaye bu ñaawee lépp mën naa ñaaw kon yàlla mu ngi la bëgg a xamal fi koor toll ci moom moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne képp ko gëm yàlla gëm yonent bi di taxawal julli di xoor weeru koor mu nekk dëgg ci yow ëllëg yawmal qiyaam sa fay mooy aljan yàlla ci yàlla mooy ñu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk ak ay saxaabaam ci aljan ci firdaws ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci ngëm yàlla ak topp yàlla saxal ñu lépp lu yàlla gërëm ñu ne ca lépp lu mu gërëmut ñu moytu ko ba buñ ca ne yàlla moo ko man moo ko xattan yàlla ñu koy jox te teg ko ci suñu kaw mu nekk njëriñ ñeel ñi ngi leen di wax ne incha allahu rabbi foofu la ñuy tegande ko suñu baaraam ci xadis bi tey jox leen dig daje ëllëg incha allah fii ci Doomi Saloum TV di wax ne képp ku ñu bëgg a topp ci xadis yi ñuy jàngale bul fàtte abonné te bul fàtte di jamais vidéo yi encore une fois ñu ngi gërëm technicien bi nga xam ne mooy montage vidéo yi saa su ne di sonn ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi nga xam ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne képp ku ci liggéey yàlla benn yàlla dana ko ful ba mu nekk fukk muy a Cheikh Xasan Seck ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla yëkkati si tam bi ba mu nekk ay télé yu mag a mag a mag di jàngale diina l'islam bi jaahi mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu